mais xam ne gis na ni Aly Ngouille Ndiaye dafa démissionné. ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour. tey ban jàngat ngay am ci loolu. ci démission yooyu waaw ñooñu ci seen bopp lañ nekk. Aly Ngouille démission bi du pour Sénégal pour boppam la. Youssou Ndour demam pour boppam la du pour Sénégal. bu doon pour Sénégal ba ñu waree démissionné yàgg na. li leen naqari mooy liñ leen tànnul. bon du ma wax sax Youssou Ndour posé wul candidat. Aly moom ku ne xam ne ne génnam liñ ko tànnul moo tax mu génn. buñ ko tànnoon du génn. kon du pour Sénégal pour boppam lay lijjanti. loolu foog ñu nangu ko parce que ñun 2019 fi la ñu fekk yàggul. 2019 moo nekkoon ministre de l'intérieur. moom moo organisé élection yi. élection yoo xam ne mooy élection yi gën a yées bi Sénégal daree élection ba léegi. moom moo ko organisé moom Aly te bi mu koy organiser lan la wax dañu indi lu ñuy tuddee parrainage. affaire bi nekk lu compliqué. nit ñu jotaguñu seen identité. ay identité yu bees ñoo ñëw. yow nga nekk sénégalais 100%. déposer identité am droit jot sa identité di wër di yalwaan di saraxu di yeewu fajar di ut ay xame pour nga jot sa identité xam nga loolu sénégalais yi dañ koy fàtte. avant 2019 pour nga jot sa identité sérieux problème la woon ñenn ñi dañuy yeewu 4 heures du matin dem di rang ñenn ñi di uti xame ñu leen di lijjantil en tant que sénégalais pour nga jot sa identité yow di saraxu jot ci identité nekk lu jafe mais biñ ko laajee xam nga lu mu wax en tant que ministre de l'intérieur. yow yaay organiser élection yi mu ne man daal xam nga lu ma xam man bu ma sañoon président Macky Sall mooy gagné yaay arbitre sëñ bi wax ji na ko nit di déggee yow yaay arbitrer élection yi yaay organiser nga toog ci télévision na bu ma sañoon président Macky Sall mooy gagné benn te lu ma mën a def pour mu gagné dinaa ko def muy ñaar yu garaaw nag lu ma mën a def pour mu gagné dinaa ko def. te xam naa nan lay def ba mu gañe muy ñett ñu ne ko nooy def mu ne dinaa fexe ba ku ma xam ne moom nga nar a voter dinaa fexe ba nga bindu soo bindoo dinaa fexe ba nga jot sa carte soo jotee sa carte dinaa fexe ba nga mën a xëy dem voter ji mooy utal la transport bu la yóbbu. yow kii mat na arbitre matul arbitre. loolu même soo ko nammee sëñ bi bu ko wax boobu la maandu te jeex boobu bu ñu nekkoon ci réew mu normal élection yi dañ koy arrêté. ñu jëlee ko ci bopp ministère bi teg fa keneen ku maandu parce que kii jeng na ba pare sëñ bi loolu mënuñ koo fàtte ci àdduna bi. mais imam foofu noonu ci Sénégal